na ma moytu nag j'attaque je cogne et je gagne je bois du café noir te fu ma la dóor nga teppee ko lu leer laa lay wax j'attaque je cogne et je gagne je bois du café noir fu ma la dóor nga teppee ko damay suqi di muqi xam nga yow xamoo loolu suqi fii la muqi fii la man damay suqi dama naan suqi nga wàcc mu muqi nga siggi suqi muqi loolu mooy xeex man noonu laay dóoree man fi laay dóor mâchoire bi kan nga wàcce bopp bi mu muqi mu jóg suqi muqi jóg ngay suqi muqi suqi muqi suqi muqi jóg wàcc dun nga wàcc ma yëkkati wàcc yëkkati ba nga daanu ma bu wax nga wàcc moytu ma nag wax naa la ko nag de booy bu dugg ci man damay suqi di muqi suqi mâchoire la muqi fii la bëñ yi ngay dóor bëñi wàcc ci suuf nga génne ko ku yi day génne bëñ yii day daane bëñ yii boobu daanee bëñ bi suqi day daane bëñ muqi day génn bëñ ci gémmiñ suqi mu wàcc muqi nga génn mu yàdd ko moytu ma nag wax naa la leer moytu ma waaw donc man loolu sama choix la du ay mbirum alal du ay mbirum adduna du ay mbirum am affaire bi du force wutal jabar booy man affaire yooyu noonu yooyu ngeen di def noonu di agressé sénégalais man bokkuma ci de yooyu da nga ko wuti ñeneen am na ñoo xam ne yéen dañoo am seen complexe da nga leen di agressé ñuy daw di wuti jabar bu même kuñ bëggantewul bugguma wutuma te mënulu leen ma tus maa buggul maa wutut doxaanuma wutuma bugguma di ngeen ma may jàmm ba xam yéen yéen a ma moom yéen am na ñoo xam ne gis nga seen sëy moo jàmm dafa newul Pape Sidi boo gisee xam nga picc mu lakk ci taat day bëgg morom wóor na ma jabar jaa ngi koy tegi tànk ak ko ndulli ak ko tulli léegi muy yuuxu guddi gi yëpp sonn mu ne xaaral sama doomu day moolaa dinaa ko forcer mu wut jabar moom tam mu ñam ci dóor yi ñam ci tànk yi ñam ci këdd yi des fois sénégalais booy boo xoolee des fois dañuy soxor de defuñu ko pour bëgg la de ay wutal jabar ak yooyu du ay bëgg de dafa am lu ñu leen di def ci guddi gi lu ñu leen di ndullee ko tullee ko tegi tànk xoolal wala teg leen pooj mënuñu jóg da ngay gis koo xam ni man des fois guddi damay toog fi di woo Chahine du wax mu ne booy Chahine xanaa dañ laa teg pooj des fois boo déggee teg pooj da ngay gis koo xam jabar ji day wundeelu rek na ko kat pooj du mun a bouger yax yëpp contracté wu du mun a bouger te ñemewul wax soxna si wàccal sa tànk bi nga ma teg pooj ak nu mu day pooju jigéen ak ñu mu day mu yan la pooj ba sa waay loolu neexul de neexut nu nekk jabar loolu neexut sa waay pooj la teg ay kilo la teg yu diis que nag nga war ko waa soxna ci teggil ngay muñ muy metti ci yow mais way waxante sa boy sa waxal la dangay nalaw wala waaw est-ce que mën nga ma waat suba est-ce que mën nga waat 18 heures est-ce que mën nga ma waat suba 18 heures woo Chahine 18 heures mu ne xam nga ni teg nañ ko pooj sa waay ñoo xam ne seen biir kër yi comme kaso soxna si teg la pooj nga toog soxna si jël tànkam ne la ko rafet teg te mënoo koo teg nit ñaari tànk yi teg la ñaari tànk yi am ak taw féexam te ne leen di seetaan papa nga naan wax yow kii yëpp ma yooyu tànk yi diis yi ma teg nii nag mu teg la tànk bi naan la ay wokkal ma ko yooyu neex na c'est que gars yi dañu dul wax dëgg quoi dañuy dund ay dund yu metti ba pare yemuñu ci ñooy wër seen morom picc bu lakk ci taat day bëgg morom wut seen morom boo xam ne moom tam ñu koy ndulli guddi gi wala di ko tegi tànk wala di ko tegi pooj du mun a teggeeku du mun a tourner nelawal ci ab lal doo tourner gis nga nu muy mettee mais da ngay bëgg tourner sax sa yaram bi mun a fudd mais ñoom dañuy nelaw da ngay gis koo xam jabar gi xaaju lal bi yëpp lay jël mu nekk ci cat gi tëddee nii mu metti ci moom tëddee nii ba pare boo defa nag jabar ji teg ko tànk teg ne ko nii dóor ko ñaari tànk yi du mun a tourner xoolal day yeewu am torticolis yi ñoom chaque jour Chahine ñëw ci jotaay bi ak torticolis lan moo koy indi torticolis lan moo koy indi mooy tëdd benn position doo fa tourner toute la nuit ñoom Pape Sidi ñaata yoon yow Pape Sidi damoo liggéey ndax torticolis moo fonton ñaata yoon nga naan moom liggéeyu moom bu ma la laajee nga dem torticolis lu indi torticolis parce que soxna si moo la bu wax si wetu lal bi mënoo tourner mënoo wëlbatiku sauf lay tànk toute la nuit nga yeewu am torticolis noonu ngeen di dundee ba pare nga moo fonton Pape Sidi day woote fii di moo tax wuyu ma ko mi ngi mooy woote tàppat la
dafa tiit booy du ma wax yooyu de man moom du ma tas seen sëy moom duma ko tas xam nga moom bu baax bërki dem waaj désamorcé naa la bomb bërki dem jour show of the year lu xewoon jour show of the year Pape Sidi no Sénégal ne Pape Sidi booy est-ce que xam nga booy Tamsir booy Saïm Pape Sidi lu muy présenté seen concert boobu yëpp taati da doon tëgg tama de taati da doon tëgg tama bu dee Pape Sidi dafa am droit de réplique na wax loolu man maa ko doon woo jour concert nga dof bi dama ko bañoon sax jaxase bomb la ak désamorcé bomb lañ ko doon dóor bomb lañ ko doon dóor xam nga loolu may wax nag message yaa ngi nii bul ma fontoo booy xoolal du ma leen koon def parce que musiba la parce que doo sa morom booy da bomb laa la désamorcé da nga war a sant foo toll di ma sant waroo ma yab yow bomb jour show of the year lii l'histoire retiendra jour show of the year ba ngay présenté wu foofu di bande lu waaye briquet almet na takk ñu gis kóol kayit aca sa loxo ca kaw aca waay fay la lamp yi gaa naan noo kii dof la fekk booy psychologiquement dañ ko wàcce bomb ko bëggoon dóor bomb ma ne ko xaay waay sa waay soxna si càpp ci bu ko dóor bomb bi parce que fu mu nekk ni mi ngi show of the year fu mu nekk nii woo ko léegi day leer ma Pape Sidi yow yaa toj mbaalee foofu yaa def loolu parce que non xale Mor après naa lay expliqué booy moo waxee lépp day gaa de parce que doo sa morom message yaa ngi nii am message yi duma ci génne nag bul tiit yaa may woo ni message yaa ngi nii de message yaa ngi jour show of the year xaaral ma génne ko jour show of the year Pape Sidi yéen c'est pas pour rien mu yónnee ma yëre bu rafet boobu de yëre bu rafet bu doon tax mu yónnee ma ko bomb la désamorcé bomb lañ ko doon wàcce missile sol air ma ne ko capté ko wàcce loolu moo tax Pape Sidi ne dinaa la ko fayee teranga koy fay loolu moom ma ko wax na ma teranga moora ma ne ko waaw mu ne ma moolaa ma ne ko waaw mu ne ma moolaa ma ne ko waaw ma teranga koy fay ma ne ko luy loolu mu ne ma lang ma defal bomb ba nga ma wàcceel lu mu ko désamorcé dinaa la ko fay ma ne ko waaw mu xottil ma yëre bu rafet jox ma mi ngi nii ci la ma ko waxee naa la ko fay yëre baa ngi nii yëre bi mi ngi nii bii la ma ñawal mi ngi nii Pape Sidi bii la ma ñawal moo nekk nii di ma ko woon ndeysaan lii bu ma ko xalaatee rek duma la wàcce gis nga coono gi nga ci daj bu ma ko xalaatee rek duma la wàcce xam nga tey bu ma xalaatul woon lii lan la lu tax nga jox ma ko ci nga ma wooye na ma teranga koy fay mu la nga ma defal bomb ba nga ma wàcceel torox tànge ba nga ma naroon liñ ma naroon indil te nga defal ma ko moo tax ma jox la bii kon nag moytuma booy moytuma sa morom yére baa ngi nii la rafetee nii la ma ko ñawalee yónnee ma ko lépp fayuma dara sama buntu lañ fëgg na ma Pape Sidi la ko yónnee Sénégal ba Canada kon nag booy duma la wax dara nayam foofu nag bés bu ma la gisee nga génn nan da ngay live dinaa ko déclencher bés bu ma la gisee nag nga génn Saïm wax naa la ko ruus naa la ci gars yi ne fi yëpp ruus naa leen ci Tamsir ruus naa la ci ñoo bokk benn équipe ñoo bokk benn gang wax leen ak moom nag bés bu ma ko gisee mu génn léegi parce que nee na léegi day live mi ngi may woo jëluma ko nee na day live dem leen ngeen wax ko mu arrêté bés bu génnee di live dinaa déclencher hostilité yi te dina boobaa audio yaa ngi fi jour boobu nalawul xaaral ma déglu ko ndànk sax balaa ma ngeen koy dégg. dégg muy rëy laa wax ñu def loolu man liñ mën a doon dóor bomb boobu loolu yabam mi ngi nii de audio yaa ngi nii de dafa lay yàq de moytu la mi ngi nii duma sa morom wax naa leen ko waaw ñu ñëw WhatsApp voilà nañ dem WhatsApp nañ dem léegi WhatsApp maa ngi coupé ñu dem léegi WhatsApp sànni fa audio yi woo leen ko nag woo leen ko bu baax ma bés bu ma ko gisee Pape Sidi xoolal boo fi live-aatee ma live-aat léegi génn audio yi wax bomb bi fan lañ la ko doon dóoree nan lañ la ko doon dóoree nuñ ko préparé fan la doon dem sa àdduna leen doon yàq man maa ko désamorcé téye ko teg toog ci wax naa la leer nag ñu yemale ko foofu ma ñëw yow xam nga Saïm xam nga ma boo leen gisee ñoom Tamsir di rey seen bopp naan moo laa ngir yàlla arrêt ngir yàlla ñëwal xam nañ ma de na mujj ci tay nag laa la wax ngay dugal ay affaire jabar di ma ci dugal na mujj ci tay Sénégal yëpp a ngi nii di seede na mujj ci tay nga utiliser sama tur ak koo mën a féliciter ci jabaram ba nga tudd ma ci
nu mucc ci tey wax naa la ko nag bés boo ko defatee ma wàcce la te boobaa du ma am yërmande ay chaim du ma leen déglu parce que say goro woo nañ ma say goro woo nañ ma sa jabar moom du ma woo xam naa ni dafa tiit woo yaayam woo na ma ay sëram woo nañ ma moytu ma te nee nañ ma xool ci maam jaara tamit nañ ma xool ci maam jaara sa doom ji jigéen ji bis ni que tey nag wax naa la ko ne mujj ci tey ngay wax di rëy làmmiñ naan ay moolaa lii moolaa lee duma sa morom wax naa la ko nag moom fàttale ko bërki démb xam nga yow bokku ñëwoon sax jotaay waaye Pape Sidi yow fi am Dakar day suul ndaanan yow yaay ñëw Dakar commencé maa manqué respect yow booy Pape Sidi yow ma yow mus ñu bokk jotaay ma nekk di toj Sénégal kër gi nii rajaxe Sénégal ngay toj say taraxu duus ànd ak ñoom Tafa yaa ngi fàttaliku ñoom Tafa booy sama booy boobu nga xam ni dana ñëw ay tabaski dama xottil ay yére Tafa Ndiaye dana ñëw dama xottil ay yére dal bu mooy sox sax moom moo ko doon jox yaa doon ànd ak moom Tafa yaa xam nga Tafa non Italie booy ñëw di ñu seet si gars yi doon ñu sax toog ak yow du bokkuñu sax niveau da nga doon ñëw Dakar nga ñu commencé di ñu bëgg a yeb mais Kaolack da ngay ñëw ci xoolal ñu ñëw ñàngal ay star la ñu woon toog buntu gaale boo ñëwee toog ànd ak ñoom Tafa ak sa gan man sax maa la doon yërëm parce que da ngay ñëw di bëgg a wax kilifa taxawee ne la caat ñu dem di football yi ñoom man maa fay toog di la xool nga may xool ma lay xool wuy grand man da ngeen ma neex maanaam nii mooy booy bi moom sa ak deux couleurs am yi kenn xamul daa xonk kenn xamul daa ñuul yëpp ci xam naa sonn la rek yooyu yëpp maa ngi lay xool naan tey yàlla yi xam naa sonn la rek Kaolack dafa metti yooyu taataay ndox mi weñ yi wóor na ma kii day yeew dem pàkk mango ba di jël ci buru bara gi di yëy maa ngi lay xool di la yërëm mu neex quoi non grand c'est que man li ngeen di tëgg dafa saf non man Kaolack moom nga dem Dakar bu nga fuy bu ma yeb danga ma bëgg a fontoo léegi yow Dakar dañuy tàcc rek nga bëgg maa yeb man la Mollah Morgun kër gi man Mollah Morgun kuy defoo laaj ko lu ko defloo moo ko dofloo faaya mooy mëda danga ma fàtte xanaa danga ma fàtte man fu ma toogoon ñi moo fa toog boo doon ñëw danga ma doon contempler doo ma sax gëme contempler ma sol say dàll douce di jóge sa kër ba sama kër bustaan di ma seet si foofu noonu ma toog loolu ci salle bi 45 minutes des fois ma toog loolu ci salle bi loolu yëpp affaire star laa doon jaay toog loolu ci salle bi 1 heure de temps dem sama néeg tëdd yooyu laa la doon def yaa ngi faat lu ko loolu du ma sa morom nag wax naa la ko du ma sa morom c'est pas que Dakar ñoo lay tàccu wala dinaan ay Pape Sidi nga bugg ma fontoo man maa la teg fii maa la ngemb dox ak yow boo ma seet see Kaolack moo tax nga miin sam papa parce que da ngay ñëw di ma seet si salaamaaleykum maaleykum salaam wóor ko moor ma ñëw gis booy bi ñëw ca xool tànk ñu caraxu duus mi dafa bëgg caraxu duus nag tilim tand di xeeñ dibi aw sa bu ñëw waa jaajëf booy naka mu nice waaw ça va man la Pape Sidi Fall man la wéy toogal saal bi moo tax mu miin sam papa bu rek man ma génn dem sama néeg lal bi tëdd bàyyi ko foofu noonu mu ne fa ak paa moo tax mu ne xaritu paa bi moo xamee ni waa ji war na sonn foofu mu ñëwaat xam naa damay ñëw Pape Sidi bàyyi woote bi Saint mooy woote booy Saint lan la affaire bi dafa metti Saint waaw boy arrêté nga pare nga wala pare ko non pare naa lan la lu xew daf la day woote foofu boy waa non coupé ba pare rek bu dee pare ko non pare naa non nañ ko ñu wax ko fële ñu wax ko ci biir boy ñëwal WhatsApp waaye sa affaire yi ngay def bu dee pare ko xaar rek waa xaar ma ñëw waaye boobu foto maa ngi na mujj ci tey nag lii laa ko tëjee na mujj ci tey nga utiliser sama tur maa ngi coupé tey ñëpp tiit ñëpp waay yow xam nga sa xel sa xetu ngeem am si yow xam nga sa audio reçu moo fonton waay borom njaboot la kon nañ bàyyi mu sedd